ay waay Sam lii la la. lool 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 lool. waa yow ñi ay jinne lay ah pop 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 pop. jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare mbokk yi booy toogal rek garaawut amul problème toogal loolu rek mbokk yi ñu ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax tey ñu teewaat géejawaay fii ci Gunaas jël si Niang bu Ndaw ginnaaw bi mu bëree ak Tapha Mbeur ba pare yàlla suñu borom may ko ci ndam ñuy félicité waat Niang bu Ndaw di ko encouragé mais également di félicité waat Tapha Mbeur bu baax di ko encouragé mais di ko masawuwaat bu baax a baax parce que démb moom gis nañ ne macha allah indi na état de forme bi mu sumee ko yaakaar naa ne ay supporteram kenn merew ko parce que am na état de forme boo xamante bi ni yaakaar naa ne ci meilleur état de forme Tapha Mbeur yi ci la bokk bëre na ni mu war a bëre jaareel na ko ci yoon xëy na nag adversaire bi fi mu koy yegg moo sori boo xam ne pour mu génn ci day jafe mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di félicité waat promoteur bu baax a baax di félicité staffu Gaston production bi yëpp ñaam ma nuyu la bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. Modou Anta ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur maa lay nuyu bu baax a baax waa di nuyu suma dëkk nii Gunaas waa Géejawaay fi nga xamante ni fi laa juddoo yaroo fi màggee fi di nuyu waa dëkk bi yëpp waa Daaru sama dëkk papa waa Touba di nuyu waa Canaba xam nga waa Kaolack xam nga waa Tiwaawan waaw maa ngi nuyu ñëpp daal ñi nga xamante ni ay dëkk kilifa lañ waaw di nuyu waa àdduna waaw di nuyu ñëpp di nuyu suma yaay di nuyu suma famille di nuyu sumay jabar waaw di nuyu ñëpp di nuyu samay xarit samay am di jàmm soit sama soxna di nuyu sama soxna waaw di nuyu ñoom dundu xam nga sama nijaay majji xam nga Moussa Lamine Baye Sport ñoom papa yaaw xam nga waaw di ñoom Baye Mbeeg yooyu xam nga di nuyu staff bi yëpp entourage bi waaw di la nuyu bu baax a baax. macha allah nga jóge woon ci combat sa digganteeg ama neex mu nekk combat boo xamante ne waajoon nga ko nga ñëw ci biir làmb ji xeexoo bëre woo mu mel ni da nga cee tiré ay leçons démb ba teel nga pare parce que andiwaat nga beneen état de forme bu raw boobu parce que avant làmb ji gars yi ñu ngi ko doon wax ne moom lu man di xew mu daanu day indi état de forme boobu nan ngay fexe ba liggéey ko mu nekk ci yow parce que dañu gis ne mbër bu jógee ci ñaari defet rek day nekk ci baisse de forme day nekk ci doute day nekk ci manque de confiance. waaw mais man ni may doxee mooy avant làmb moo di man sport laa bëgg sportif laa man dama bëgg sport man su ma toogee entraîné mo sama xel bi lay nekk waaw loolu dama nekk ay xale yoo xamante ni tey suñuy mag suñuy ay nijaay ñu yàgg gëmloo ñi ko làmb sport entraînement la man màjj ba may ñëw si équipe bi comme booy bi laa tolloon mu xool ma ne ma sa faar yi bala ngaa màgg bala ngaa nekk mbër gëmloo ma ni làmb mbër entraînement rek moo lay yóbbu fenn fi maam loolu dafa dem ba nekk dara boobu si man daanu naa ñaari defet instant boobu métti woon na lool mais xam naa ala ku la aal ba ñëwaat si làmb waaw moo tax ma continuer entraînement yi nekk si respecté ko teg ko ci yoon di liggéey xam ne damay ñëwaat dama bokk ci làmb waaw parce que man du ma ñàkk forme parce que dama bëgg sport waaw sportif laa daal waaw sportif laa. ci wàccaayu combat bi parce que temps bi mën na ne gàttul ñaata séance nga doon def. waaw man 2 séances lay def man mu ko def 3 séances non ay 4 séances yooyu mu ko dégg si ay may jàpp parce que damay teel a pare man bu làmb amee moom su ma combat damay meññee entraîné chaque jour su combat amee damay dem bàyyi lépp dem nekk si mu war a nekk kenn du ma gis ba combat ba jege si ma ñëw boobu day fekk ma pare ñoo déglu ñoom maaj ñu def finition yi ni nga war a bëree nii ma dem ñibbi yow ma dem bëree. lan moo am Kayar loo xamante bi nii amul fii ba da ngay boo demul Maroc wala soit nga dem Gambie yaa ngi Kayar. waaw Kayar di nuyu ñoom Jam Thierry ak Antoine De di nuyu waa Kayar yi ma fa nekkaloon ñëpp salle mu entraînement ñoom Thier ñoom Diop waaw di nuyu waa Kayar bu baax waa Kayar dëkk la boo xamante ni tey am na espace xam nga mën nga fa récupérer xam nga waa am na ay diir bëri na suuf waaw loolu la rek. waaw parce que ñun làmb tarbi nañ ko fépp moo tax à chaque fois bu naan Niang bu Ndaw lii man damay toog xam sam bopp parce que damaa xam làmb dama koy tarbiyoo depuis xale man làmb fu mu nekk fekk naa ko làmb fekk naa ko Gambie làmb fekk naa ko Diofior làmb fekk naa ko Kayar làmb fekk naa ko fépp waaw loolu am Kayar nag moo tax ma toog foo nekk fa di entraîné gëm ni man damaa war a nekk champion donte bëri naa ay erreur mais xam naa ne man damaa war a nekk champion waaw.
macha allah am na solo ci biir combat bi lan nga ëpp loo doon liggéey ci contact bi ci endurance bi ci boxe bi wala ci lan. waaw contact moo mu doon liggéey ak boxe bi waa contact ak boxe bi ak cardio bi tam parce que dama ñëw gars yi ne ma da nga diis ñoom màjj xool ma roon ne ma da nga diis xam nga waa bi dafa bëri affaire yooyu léegi ci leen na ma léegi ma commencé contact physique boxe contact physique boxe contact physique boxe waaw parce que da cee insisté bu baax a baax indi woon naa poids ba may ñëw ay 120 kilos laa woon waaw dem naa ba bëri Tapha Mbeur 110 kilos wàññi naa 10 kilos waaw. ok am na solo démb aussi tamit gis nañ ne teel nga dugg ci stade bi parce que dañuy gis mbër yu bëri des fois dañuy tardé dugg ba pour seen bagage ñu def ko nañ ko war a defee sax day jafe organisation bi nan lay demee ba mbër mi mën a teel a ñëw stade teel a récupérer teel a toog di xaar supporter yi nànk na. parce que man damay déglu ñu ma àndal damay déglu waa ñun ñoo def loolu lépp waa heure bii ngay ngembu heure bi ngay dem stade signature contrat sax naan ma jugal dem parce que signature contrat yi lu mu guddi da ngay ñëw kay teel dem rek benn yoon bu dee làmb la tam lu mu guddi da ngay ñëw si làmb ji kay teel dem benn yoon rek entourage bi la rek waaw ba te bu njëkk dama doon làmb bàyyi woon sama yoon lu bëri waaw léegi nag xam nga damay déglu daal waaw par exemple victoire dina ñëw xam nga mbooloo bu bëri nga jaxasoo jannaxee mais maanaam lépp léegi sama tànk sax fu ma ko teg sax day leer waaw. macha allah loolu moom dama la ciy félicité di ci félicité Tapha Mbeur parce que da nga wax bu am solo muy boo teelee yàgg da ngay dem kon teela la dem parce que dañu gis signature yi mbër yu ndaw yi sax yéen a leen fay njëkk foofu da ngeen a wane bon exemple gis naa ko la kalom yaa njëkk a ñëw Tapha Mbeur dafa ñëw rek nga ñëw gis nañ ko 2 heures aussi tamit mu mel ni da ngeen a remplir seen contrat ba mu mat sëkk te yaakaar naa loolu dina tax nit ñi gën leen a respecté amateurs yi gën leen a respecté parce que tëgg mbër tamit mu war a ñëw 19 heures bàyyi ba 22 heures wala 23 heures ñëpp di ko xaar tamit yaakaar naa ne. Abdou Lakhan Ndiaye si institut bu histoire. bëggul ko yeb yow it. wooyee maa ngi koy nuyuwaale de passage. ku baax ñu ngi koy siyaare. waaw. ok léegi nag ñu ñëw ci combat bi biir géew bi ngeen summee ko ba ñëw ci biir yéen ñaar mu leer na la yéen a war a bëre foofu des fois da ngay jég saay sàcc xool sa adversaire mu woon la ginnaaw wala muy ñëw ban état de forme nga ci sa adversaire. wax dëgg fa yàlla liggéey na moom ku dégg sa bàmmeel maa ngi dégg sax ñu naan ñaar Tapha Mbeur du ko daan ba pare di ko xas ak yooyu day rafetal man maa jàppante Tapha Mbeur yaa ngi dégg voilà su ma woon doole ma taxaw fii carrément wax lu nekk si man du ma fen dafa liggéey si combat bi c'est am masse muscle bu baax la indi doole indi ñaan indi lépp baag Seydina Mohamed billahi wallahi taalaay waaw dafa liggéey am na doole si combat bu baax mu ñu ko doon entraîné nag mais nag kon naka tegaat foofu bañ kaa wàcc. ok ma arrière tuuti doog a ñëwaat ci bëre bi ci signature bi am na benn affaire bu mu la doon wax naa lay hey. di la ko woon loolu aussi tamit amul dara lu mu. non defuma dara. benn xaatim bu mu génne di la ko woon quoi naa lay hey xoolal fii. waaw xoolal fii waaw wax sama tur naan ma diw. ok bind ko ci tur bi. say pexe la dégg say pexe rek dégg waaw da doon làmb may làmb rek may làmb. mais nag dernier signature bi da nga ko tooñ de. ko fekk foo menacé ko ba wax ko yëpp. waaw waaye saa boobu noonu maanaam deret bi moo tàng rek. ñaari góor yu waxante xam nga. kii di wax kii di wax jox ko waaw mais maa ngi koy masawaat di ko jéggalu. waaw moom exemple la quoi. waaw tey ñun bañ nekkee xale sax ñun dañoo bëggoon Tapha Mbeur parce que ci waxam ci ni muy defee ni muy bëre yëpp amoon envie nekk mbër ba mel ni moom. waaw di ko wax na continuer entraînement li mu yor nii na ko continuer boo ko continuer dina gis résultat bi de waaw li mu yor nii mbër faxasul nga juug nga demaat entraînement li du dara de defet du dara ay mbër yi fi am bëri nañ xoolal ñu ngi waat seen yoon bu sax bàyyi xel nit ñi instant bi nag di nga dégg lu nekk waaw ay dafa nii entraîné wul mënul loolu lan lay wax tey boo daanoon loolu lépp duñ la ko wax laam moo mel noonu takaatal jaaj yi li nga yor nii bu ko mës a perte continuer da ngay amaat combat léegi lamb da laa bëgg boo yëpp bëgg a bëre ak yow. ok léegi ñu ñëw ci combat bi arbitre bi sifflé na nan nga bëree ak moom. waa arbitre dafa combat bi li si doon liggéey maaji kostu dan na ma lamb ji taxawal nga tey déglu ko su ñëwul nga talal sa loxo nga ngaaj sa garde si kaw nga ekkanaa ko mais damaa dem ba si biir xam ne sama garde su ma ko ajee moom mu aj loxoom moom fa la ñuy fanaan waaw léegi ma wàccee sama garde
maa ngi dégg sax naan Niang bu Ndaw amul garde daf maa jàpp sax man maa wàccee sama garde ubbi xeex bi. pour bëgg mu dóor nga mën a ñëw. may ko confiance ci xeex bi. ok ndax moom loxoom heure bu jugee maa gën a gudd loxo mën naa kaa remise. ok moom tam mu ngi bàyyi xel remise bi. yaa ngi gis man mën naa kaa cokkaas dóor ko te moom du ma dóor parce que maa gën a gudd ay loxo léegi moo tax ma wàccee sama loxo ubbi garde bi bàyyi ko soo xoolee maa la daggee doon si doon liggéey la daggee bëri na ko si commande bi passé jëkk na saa yi bàyyi ñaari loxo yi voilà loolu day am ci làmb ma woo ko ci xeex bi nga xamante ni moom la bëgg waaw ma xeex ak moom dama bëri ak moom. léegi première song bi am na foo ko yegg foofu lan moo tax mu rëcc fa. jàpp ma parce que dafa ngemboo mu vaccin la ngemboo ngemb dafa diis. am ay waa vaccin la ñaari tojal xaw ma ñett. daf takk ba mu dëgër léegi man dafa am mbër daan naa ko sax jàpp ma bu baax. man parce que maa ngi naan ñaar bu forcé musiba. merci léegi sama loxo bi noonu dama ko bës foofu rek yóbbu ko jàpp ma. mais soo xoolee première action bi damaa dugal sama loxo ci ginnaaw kii bi léegi foofu noonu kii laa jàpp Popeline laa jàpp. da ngaa yokk ca défense. waaw Popeline laa jàpp léegi su ma forcé sama loxo boobu day génn su ma fàqee damay rëpp léegi bëgg maa def loo xamante ni wóorul yaa ngi dégg soo gisee ma koy def nii yëpp ñu def rond yëpp maa ko tey boobu maa ngi koy gën a dugg léegi moom mi ngi dóor man maa ngi ko bàyyi sama kanam yaa ngi dégg maa ngi ko bàyyi sama kanam léegi moom su ma koy def nii maa ngi koy gën a am di ko gën a dajale léegi ci laa ko dajale ko ba xam ne man jàpp naa sama loxo bi kii na quoi dugg na fële jàpp ma sax mais sama loxo bi kii na dugg na fële amun na ko ma soo ko def action bi waaw ba dog koo sukkër bi mais parce que début bi bu mu woon bëri benn erreur mun daa ñëw parax yi def action waaw daan sama bopp waaw daa am si lu ma jugee quoi waaw lamb bu nu bëri damaa tegoon jeexal voilà. ok mais aussi tamit yàgg nga fa yàgg boo xamante doonte jàppoo mais aussi tamit est-ce que boo doon bëree mbotkat foofu tamit problème du fa am. non su ma doon bëree mbotkat su mbotee dañuy jug dañuy rëpp jugaat. da ngeen di séddoo bëre bi te bu séddoo bu ñu jugaat si suuf yi mën naa kaa fa doo ko si suuf damay bëree dama kaa jàng comprendre nga mais foofu noonu laa la wax jàpp ma sama loxo ñëw na foofu mais jàpp ma maanaam li ma bëgg sama loxo gauche bi amuma ko sama loxo gauche bi lu ma bëgg su ma ko teewoon am làmb day jeex bu yàgg est-ce que comprendre nga mais biir géew boo si nekkul bëree woo mënoo xam lu xew mën ngaa toog sa toog fu nooy laal sa parfum naan nii di commentaire lu la neex waaw mais foofu sama loxo bu su ma amoon li ma bëgg làmb day jeex parce que maa ngi force boobu noonu mais jàpp ma du ma jàpp ba pare def loo xamante ni daan sama bopp loolu du ma ko def damay def nag piano defar ko ba mu baax si la plat ba mu wóor ma soog koo teg. ok léegi chute bi mu amee moom lan la wax foofu noonu bi mu la gëstoo lan la wax. non moom dafa jaxasoo rek ma waxul sax ay waxu fa ans man xam naa daanu ma. mais moom kon lan moo tax VAR bi am. non arbitre bi moo dutee. mais man xam naa ne man foofu noonu ak jël non teg fees fan man li may entraînement may. parce que moom dafa gis ne bi nga koy sees da nga teg fees. non teguma fees. waaw léegi gis nga ñàkk a jàpp bi sax moo waral sax mu xaw a mel noonu. waaw gis nga moo tax gis nga par exemple gis nga làmb su amee rek nañ nit ki bala ngaa nekk di wax ak yi déglu bu baax nga xool. waaw mais ki digga mënul ñàkk parce que si ngay jëlee ay xam-xam mais il faut ñuy xool mbër bi lan la bëree ba pare. de maa ngi déglu kii mi ngi koy wax docteur Zil naan ñaar mi ngi jàpp mais si ci kii la jàpp ñaar mi ngi jàpp mais si totali la jàpp mais effectivement loolu moo am fa laa jàpp mais su ma ko teeloon jàpp ñibbi na bu yàgg. macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax a baax kooku nga tudd muy docteur Gilles macha allah nekk nit ku baax mais ñaan nag léegi làmb ji jeex na lan ngay wax sa adversaire déggante ngeen wala woowoo ko. non woowaguma ko nag. war nga kaa woo nag ndax parcelle moom da nga fay dugg nag. war naa kaa woo. waaw non encouragé naa ko sànq moom mooy loolu moom champion la sama copain la de dafa maa sonal de ba pare waaw dañ neexal làmb ba pare làmb tey ma koy jox mooy làmb su koy préparé ti bu mu déglu mbëri naa ko ay kii da laa ragal wala kii tapet la wala lii nga jël loolu doo ko sa biir bopp dafa lu gën a yàq làmbam loolu ci la bokk ay tapet la amul fit yooyu gis nga loolu boo koy déglu da ngay def ay erreur maaji mii bu nekkee entraînement contact mën na la ku la wax na la yaa mën Tapha Mbeur da lay nax loolu ma doon wax chaque jour na ma mënoo ko ëppoo ko doole contactal nga làmb ji contact moo koy gagné mais ñu gëm loo ne la diw amul fit ak yow léegi te kooku bëri ay combat jàmbaar daan armée bu ngéwal daan Boursine daan ay champion bëri ay ndaanaan bërikat
musul arrière si géew yow ba ma gisee ba léegi musul maa gis ma arrière si géew ñu ne ñaar mooy bëre sax ñaar pousse naan day arrière sa kaw laay dox te pourtant dem jël naa ko dama dox si kaw bëreeg moom mais li nga koy gëmloo noonu amul yooyu noonu bu ëllëgee da si gën a bàyyiwaat xel su amee làmb mu jël ko jox mo ki muy bëreel lépp kooku li mu am moom mu téye li mu am da yombal sa bis waaw. am na solo léegi foofu la ñuy taxawee ci première partie bi mbokk yi Sam bu ko defee nag